Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. maa ngi leen di ndokkeel ci bésu tedd yi nga xam ne dund nañu ko bu nekk ci ñun yëpp ne bis yi ñu dund bésu kawe la bésu màgg la bésu dekkal yaakaar la bésu am gëm ci yàlla la bésu óolu yàlla la bésu feeñal sa ajuwaay ci yàlla ñu nar gàmmu ñëw na nit ñëpp te gàmmu bi weesuwul seen programme yëpp mooy gàmmu ba loolu yëpp ñu ko def pour lan mooy bëgg ñu leen yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na ko yàlla def itam moom itam mu bëgg ñu yal nañu yàlla boole ci njabootu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci àddina ak ci àllaaxira yal nañu yàlla doole dëggal yal nañu yàlla doole xam yal nañu yàlla doole am yal nañu yàlla doole yeewu xam bu baax a baax lépp loo xam ne àddina laaj na ko pour tabax sa bopp pour tabax sa réew ci xam-xam ci am ci sellal ci bëggante loolu yëpp yal na ko yàlla may Sénégal yal na ko yàlla may Sénégal yi yal na ko yàlla may mbooleem réew yi nga xam ne daje nañ ci ñoom ñëpp kenn ku ci nekk soxla nga loolu soxla nga moos sa réew am jàmm soxla nga moos sa réew nekk réew moo xam ne réew mu kawe la te loolu yëpp ñii ñu jiitu ci politique yi ñu ngi ciy jéem waaye bu fekkee ne population yi itam war nañu ko jéem ànd ak suñu gouvernement bi dimbale ko jàppale ko ba loolu mu bëggal si réewam ñu am ko ci jàmm ñu am ko ci bëggante ñu am ko ci doxante yiw ñu am ko ci wéccuwante yiw su ko defee loolu yëpp dinañu mën a dimbale incha allah tabaraka wa taala balaa at bi néew ñu gis yoon yi nga xam ne dinañ war a jaar jëm ca kanam te loolu ñu dellu gannaaw mukk te loolu mun naa am loolu mun naa am su fekkee bokk nañ suñu réew bokk nañ ci réew yi gën a jëm ci àddina bi suñu réew yi ci la bokk ay xale yu mag yi jëm kanam te lépp loo xam ne yàlla dina ko maye te xale yi da koy jaarale war nag xale bu nekk war na préparé boppam pour ne yàlla lu may dégg loo xam ne accès bu ma ci waaye vraiment accès na préparation boobu accès bu mën koo téye ak responsabilité bu mën koo téye ak yëg bu mën koo téye ay ak xam yéen xale yi di màgg si lii xew Sénégal ëllëg yëpp si seen loxo rek ay jaar yéenay nekk président yi yéenay nekk ministre yi yéenay nekk gouverneur yi yéenay nekk politiciens yi yéenay nekk policiers yi yëpp yéen la ko yéen mu leen di xaar ngeen ñëw kon nag balaa loolu ak si war ngeen préparer seen bopp ci dogu war ngeen a préparer seen bopp ci jikko war ngeen a préparer seen bopp ci gëm war ngeen a préparer seen bopp ci diine bi nga xam ne gëm ngeen ko ngeen la gaamu ci bu baax ndax nit mënta tabax civilisation bu mag bu jëm kaw te tabax ko ci kaw gëm yàlla tabax ko ci kaw diine su fekkoon ne loolu mën naa am ni ko ba léegi Union soviétique am na ci waaye bi ñu tabaxee boppam ne dafay tabax boppam ci gannaaw yàlla itam seetaan ko rek mu dem ba màggal boppam Union soviétique kenn dégg ku ko léegi théâtre bi léegi jeex na parce que dafa tabaxoon boppam ci loo xam ne du dëkk tabax ne da ngay tabax ci àddina bi nga xam ne moom moo ko àddina bi da ko fee fekk ki la ko may ki la ko fi defal nee na ñii laa bëgg nga nekkee bi nga ne ko topp vraiment dóoma la sax nekkoon dangaa tabax ko seeroon nekk voilà moo tax loolu tabax dara Union soviétique jeex na te yeneen force yi mel ni moom tabax woon ne dañuy génne yàlla ci seen tabax ñun ñëpp seen tabax yi daanu nag l'islam ak ñu ñàkk doole ci jamono yi ñu toll te moom rek la àddina yëpp teg bët ne moo mën a tabax boo xam ne dafay nekk njëriñ ci doomu aadama fii ci àddina bi dafay nekk njëriñ pour doomu aadama su ne ci àllaaxira ndax lépp loo xam ne nit soxla na ko politicien soxla na ko philosophe soxla na ko penseur soxla na ko yëpp su amul jàmm mënu ko am te jàmm nag lii moo tax na may suñu bopp jàmm ñoo ko mën a dugal suñu bopp jàmm mooy kenn ku nekk rek yëg ne Sénégal bii responsable la boo xam ne yàlla ak sama baat war naa li ma yàlla tekkal war naa ko sàmm ba nga xam ne comme bëgg Sénégal àgg dina fa àgg di ma leen teg suñuy autorité parce que dimbalante ak sa autorité loolu mooy li ci civilisé parce que sa autorité mais ngay taxaw dina mën ko gannaaw loolu moom décision moom loolu da ngay sabet sa bopp rek boo ko mënee bu opposition ñàkk waxuma loolu
opposition la fi nekk parce que ci ñi jàngale ci la bokk itam naka la ñuy àndee ci dëgg waaye naka la ñuy tàggoo itam ci kaw dëgg fekk lu baax rek lañ bëgg opposition Sénégal la bëgg ñu nekk ci pouvoir itam Sénégal la bëgg ñun population bi itam Sénégal lañ bëgg kon nag war nañoo jiital bëgg Sénégal ci kaw mbooleem loo xam ne daf ñuy baaxe pour ñu àgg ci liñ bëgg a liggéey Sénégal bi ñu liggéey ko yàlla nañu yàlla dimbale ci Sénégal yàlla nañu yàlla téye góorgóorlu bu baax ci dimbalante ci loo xam ne dafay dolli nit ñi loo xam ne dafay yëkkati nit ñi moo tax maa ngi bëgg ci taalibe Baay yi lu nekkal seen biir borom xam-xam bu nekkal seen biir borom xam-xamu ñi xam xaalis ñi ngi fi ñi xam adduna bi ñi ngi fi ñi xam politique ñi ngi fi ñi xam marché bi ñi ngi fi ñi xam dërëm bi muy tekki ak muy jëriñ ak fu njëkk ñi ngi fi ñooñu ñëpp ay xam-xam yoo xam ne maa ngi yaakaar ne benn bés danañ toog ñun ñëpp daje pour waxtaan naka la ñuy tabaxee suñu bopp tabax boo xam ne suñu xaalis dina koy amal suñu bopp te lu mën nekk la lu mën a am la ñu ngi ñaan yéen borom xam-xam yi mu tudd yëpp incha allah ñu am ay daje yoo xam ne dañuy seet naka la ñu mën a tabax naka la ñu mën a tabaxee suñu bopp ci côté finance parce que boo amul xaalis rek borom xaalis yi jënd la buñ la jëndee rek def loolu la leen neex kon nag war nañoo def liggéey boo xam ne daf ñuy amal xaalis ba daay man abadan garanti suñu doom yi liggéey garanti suñu doom yi dootuñu génne tamit ci géej gi loolu yëpp mën nañ koo am bu ko bëggee mos naa wax benn proposition bu yàgg ne joxeel 1000 francs pour sauver sa doom Sénégal bu nekk bu joxee 1000 francs pour doom yooyu dem ci géej gi ñu sauver ko 1000 francs yooyu lu bëri lay doon ñu teg ko ci place boo xam ne ñooñu nañ xam ñu koy liggéeyee pour suñu xale yi liggéey ñu demal ci géej gi suñu xale yi liggéey mën a am teraanga ci seen biir réew mën a taxaw mën a dëgër loolu yëpp du mën a am la waaye ñu ko mën a amal ci ñun ñii ñoo ko mën a amal yàlla ñu yàlla dimbale ñu mën koo amal ñu mën a xam exactement naka la ñuy àggee ñu bees ñii di tabax parce que ñu bees ñii ñëw dëgg nit ñu bëgg a tabax lañ nit ñu bëgg a dolli lañ nit ñu bëgg a yëkkati lañ donc kon nag da nga mën a leen mel duñ fi nekk di xuloo ñoom ak xeex ak ñoom dañoo war a ànd ak ñoom dañ leen a war a dimbale dañ leen a war a jàppale ba ñoom tamit ñu wane seen capacité ne mën nañoo xëccoo mën nañoo indi mën nañoo am mën nañoo amal mën nañoo dimbale seen bopp ñaam loolu laay yaakaar loolu laa bëgg ne yàlla mën nañu te dimbale su fekkee am nañ ay dogu te war nañoo am ay dogu ndax ay borom xam-xam rek ñu jiite nit ñi bu leen borom xam-xam yi jiite rek après lu nekk dafa yomb te am nañ borom xam-xam boo soxla rek fu nekk nii am na ci biir Talibe Baye kon nag suñu borom xam-xam yooyu ñu leen jéem a jëriñoo ci tabax suñu bopp tabax suñu alal tabax suñu moomeel moom suñu ñëpp ah ba nga xam ne borom xaalis bi ñoo jëriñu def loolu ko ne yal na yàlla fay leen yal na yàlla nangu suñu gàmmu ñun ñëpp yal na yàlla barkeel suñuy gàmmu ñun ñëpp di jógee fu nekk ñëw kii na ñëpp ñëw di leen indi li ci seen xol mooy dañoo war ne ñun jiile ñun yonent lañ faral yonent lañ bëgg yonent lañ àndat te dara mënuñoo génne ci loolu bu ñu yonent ooye danañ ko uy bu ñu ooye ci yonent danañ uy ji loolu yëpp ngir óolute boobu nga am ba mu jaral la lu nekk nga ñëw pour fekkee fi ñuy màggale yonent óolute boobu dañ koo yaatal ne mën naa ko gën a yaatal ba mu àgg fu nekk ci àdduna ba mu àgg ci tabax nit àgg ci yëkkati nit loolu yëpp lañ mën a am la ñu ngi ñaan yàlla bu wax yàlla wu suñu bor yàlla may ñu départ bu dëgër boo xam ne dañuy tabax suñu bopp ne mën nañoo bokk ñu ñëpp ci àdduna bi mën nañoo taxaw ndax àdduna bi alal rek moo ko amee te boo ko amul borom alal bi ñu jëndee loolu la yàlla ñu yàlla ñu ñëw gàmmu ñëw na alhamdulilah dama waxoon ne du ma ñëw ci gàmmu bi damay toog rek déglu ci rajo bi comme ni ko ñëpp di déglu naa sëñ nag ci gàmmu bi passé te dëgg
ku ne gàmm na ko ni mu ko war a gàmmoo defee na ko ni mu ko war a defee mat na rafet na baax na xam-xam na wax gannaaw samay rek man na man ne te damay bëgg rek salaamaaleykum wa rahmatulah